شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ñëwaat ak yéen ci naafila Sëriñ Suhaybu ci guddig juróom-benneel. ñaar rakka lay doon. rakka bu ci nekk fatiha benn yoon, xul wallaahu ahad fukki yoon ak ñaar. képp koo ko def des na ko bindal tiyaabay ku julli ca maqaam Ibrahim junni rakka ak ku julli ca Màkka junni rakka ak yeneen njariñ yu bokk ak yooyu. ñu leen jox dig daje bu subaak jàmm insha allah. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان